ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre. gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp. mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci fépp fu mu munti nekk rek tey nag ñu ngi toog ki nga xamante ne bi muy léegi looy de waaw muy Alaaji Fadama dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre su ko defee ñoo ci waxtaan mais nag tey ñu ko fekk fi nga xamante ne mooy Gambie ci face to face bi nga xamante ne bii àdduna ñu ngi koy xaar dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine waaye Ama Baldé ak Modou Lo kéwal war ci bëre ki nga xamante ne bii mooy Albouri waaye Jacob Baldé war na ci jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Mathieu Parella Weuz Diambar war ci jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ndigal maa ngi jàkkaarloo Alaaji Fadam mi nga xam ne demagul Màkka dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy siiw su ko defee ñoo ci waxtaan Fadam maa ngi lay nuyu di la si. waaw Thierno maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di ko ñaanal réew mépp di ko ñaanal sutura di féliciter Kandji production ETDR yaakaar naa ne kooku lu mu def ci làmb rek war na ko mën a def ndax yaakaar naa ne yàgg naa dimbale nitu làmb yàgg na leen taxaw te du feeñ ñu ngi koy ñaanal jàmm di ñaanal monde làmb yëpp nag yaakaar naa ne suñu teewaay ci Gambie ñun ñu ngi fii bëgg a def benn 5 jours wala 6 jours yaakaar naa ne bi ñu fi ñëwee ba léegi marché yi ñu dem nañ ci marché yi dem nañ ci ancien mbër yi dem nañ seeti ji magi làmb yi seeti nañ ñu bare ñi nga xam ne ni tey jii fi la làmb Gambia sukkandiku muy dëkk boo xam ne nii ñooñu gën a xam mbër yi nga xam ne ñoo gën a nekk Sénégal ñooñu gën a xam mbër yi nga xam ne nii tey jii dañuy jugee ci yeneen waax yu bokkut ak Sénégal yi ko wër di ñëw daan wàlliyaan si làmb boo seetloo bi ñuy jugee Ndakaaru di ñëw ñu ngi romb ay dëkk yoo xam ne ni ay dëkk taarixu mbapat la yaakaar naa ne keroog bi ñu rombee Kaolack taarixu làmb dafa am ñu jógee Kaolack jaar Passy dëkk bu mag la ci wàllu làmb jaar dëkk bi nga xam ne nii tey jii mooy avant Sokone sax da ngay romb dëkk bi ñu naan Kébécouri Kébéansu boo jógee Kébé romb Géejaan doo ko dem Sokone waaw boo demee Sokone avant nga àgg Sokone sax da ngay jot Joosong boo jotee Joosong doo ko jot dëkk bi nga xam ne nii mooy Sokone ndax Sokone dëkku la boo xam ne nii dëkku diine la mais taarixu lam bind na ko avant nga àgg Sokone sax am na benn dëkk bu ñaan mbulum jàmme waaw fa la ndaanaan yu bëri fa lañ leen seetaane woon seetaan fa ay mbër yoo xam ne ni ay champion la ñu woon ci wàllu lutte simple fa laa njëkk a gisee Mama Lamine Sarr fa laa njëkk a gisee mbër mi ñuy wax Tampon Ndaw fa laa njëkk a gisee mbër yu bëri yoo xam ne nii dañoo toj arène dañoo toj mbapat te feeñu Ndakaaru kon tey ji làmb amul lu ñaaw ndax micro yi ñu yor nii di ci wax nit wax na ci bañ yóbbu ko foo xam ne nii àggu fa waaye nit wax na ci ñu xeeb ko kon lépp lu ci waay di mën a wax te muy yor micro na nga xam lan ngay wax ndax luñ àdduna amul lu ñaaw doomu aadama nag moo bindoo boppam ci lu ñaaw waaye yàlla bi muy bind doomu aadama da ko bind ci pour doomu aadama gën ndax doomu aadama lépp luy teraanga rek suñu borom boole na ko ci moom waaye nit ay sàkkul boppam wala nit a am jukkoo yoo xam ne nii bokkut ak jukkooy doomu aadama kon ak lépp lu mënti am ci àdduna nañu xam ne dañu am fu ñu fekk làmb mooy dañoo am fu ñu fekk Alaaji Bekaay Mbay jël làmb ànd ak ay xale yoo xam ne nii 80 000 la leen fekk 40 000 yóbbu leen ba 150 millions ñu fekk Lamine Samba jël niveau communication làmb yóbbu ko ci niveau bu kawe ñu fekk ki nga xam ne ni tey jii suñu papa Ngagne Diagne jël niveau communication wu làmb yóbbu ko ci archive fu sori Malick Andoum noonu ndaanaan yooyu yëpp ñu noonu suñu mag buur géwél ñun ñëpp noonu kon tey jii ñun waruñoo def lu ñaaw ci làmb ndax tey jii bés day ñëw ñu nekk ci leneen bàyyi rek làmb ngeen nekk ci leneen yéen tamit te ku ci nekk am nga rêve boo xam ne nii yaa ngi nekk ci li la gënal moo tax tey jii ñu ngi ñaan bés bii ñu nekk ci Gambia mu réussir ak jàmm muy diggante Ama Baldé Modou Lo Tapha Tine Eumeu Sène boo xoolee promoteur bi di Baye Alé Ndiaye Albourakh Events nga xam ne tey jii daanaka lig dafa jël lépp te ko ci loxoom moom dafa jël ay engagement ma gis sama kanam ndax bi ñuy ñëw ba léegi ñoo nekk te bi ñu ñëwee ba léegi toogul bàyyi gisoo ko ci dara loo xam ne ni tey jii loolu bés bi réussir ngir làmb réussir ku jël Alboury boole ko ci bés
Kéwél Marle Mbay Guy gi Caatu Daado Fall Koli Fay numéro 2 nga jël génération boobu noonu yëpp boole leen ci benn bés indi leen ci làmb kon tey jii ci Gambia fii bëgg nga làmb taaru waxaguma nag Ama Baldé Modou Lô waxaguma Tapha Tine Eumeu Sène kon làmb yàgg naa taaru en général day am ñoo xam ne dañuy rax ci làmb te bu ñu xeebee làmb ñoom ñooy tax te làmb amul dara lu ñu koy xeebee làmb amul dara lu ñu koy xeebee mais ñay wax ci làmb ñooy melokaan boo xam ne nii bu ñu waxee ñu xeeb làmb ci yenn nit ñi la nit da ngay am personnalité da ngay xam fan nga bokk da ngay xam yow yaay kan wax ci làmb wala nga nekk ci làmb taxut a nekk dof làmb ñu am personnalité ñoo ciy nekk xool leen Mouhamed Ndao Tyson xool leen Yaxya Jóob Yékini xoolal Balla Gaye numéro 2 xoolal Modou Lô le roi des arènes xoolal yeneen xeetu mbër yooyu boo leen fekkee ci seen i kër pour nga dugg seen i kër sax problème lañ ndax ay château fi ministère yi am kër lañu am kër fi député yi am kër lañu am kër te loolu idole la te lan moo tax mbër mi ni muy def ba tekki ki nga xam ne mooy wax ci làmb war naa mën a raw lu mbir mi am mais loolu da ngay am dignité am personnalité xam yaay kan micro yi ngeen yor du caaxaan fekk na nit 0 yóbbu ko ba 1000 kon yow miy yor micro bi di yóbbu nit fekk nit 0 yor 1000 yow war nañoo mën a gis ci yow comportement boo xam ne nii kenn du la xeeb loolu lu am solo la moo tax mu laa doon ubbee rek ñu ngi déglu quelques questions ñu daal tàggatoo dem ci xew-xew bi. digital bi am na solo trop mais retour Baye Ndiaye tey defoon na tuuti SN Baye ci làmb mais retour bi dafa am doole macha allah ndaanaan yi mu boole taxawal te bu ci nekk rek mën na grand combat. waaw xam nga làmb dafa am ay phénomènes yu ci yàgg am Baye Ndiaye yàgg naa nekk ci làmb ànd ak magam Aziz Ala Ndiaye Aziz dem na ba tey ji loxoom jotatut làmb mais Aziz créé na leneen nekk ca ñu jël Baye dugal ci làmb Baye bi mu ñëwee ci làmb dafa taxawal combat Eumeu Sène Tapha Tine ñëpp ne mënta nekk mu delloo si jël espoir yi ñu daan yóbbu stade Iba Mar wala arène nationale ñu tig arène nationale mu bootal leen Eumeu Sène Tapha Tine kon dekkil na spécial ci wàllu làmb dekkil na spécial ak combat déclenchement bu njëkk mbër di daan tegle 4 combats wala 4 grands combats wala 4 spécial avant grand combat doogu yëg grand combat te dañ ciy am 4 victoire yoo xam ne da ngay topp ci ginnaaw mburu mag bëreel ko avant grand combat tegle ci 4 victoire ba 5 victoire doogu bëri grand combat kon tey bàyyi xale yi mu tëgg nii boota leen Eumeu Sène Tapha Tine lu mën a nekk la lu mën a nekk la du ñu lim kenn bàyyi kenn mais liñ ciy wax rek retouru Baye moo retouru promoteur yëpp yem mais Baye phénomène la soo gisee mu nekk phénomène xool na yenn journaliste lamb yi nga xam ne ni tey jii ñu ngi suivre lamb 100 pour cent mënut a jël ñëpp mais am na ñu ci tànn ne leen événementiel bi dañoo bëgg ñu jaay ko ci communication gis ngeen micro yi ngeen yor nii fu lamb àgg moo fa àggee mais ndax ñi koy yor xam nañ fan lañ mën a yóbbu lamb ndax ñi koy yor am nañ gëm-gëm bi ndax ñi koy yor xam nañ fan lañ làmb nan lañ koy jaayee bés dañ koy jaay bés dañ ciy communiquer bés dañ ciy wax te bés bi dañ cee wax bés bi dañ ciy communiquer dañ cee wax lu rafet ba ko bëggutoon bëgg ko xoolal internet bi tey vidéo yi ñu dugal ni muy naawee loolu li ko may mooy bés bi dañoo wax ci Ama Baldé wax ci Modou Lô wax ci Tapha Tine wax ci ki nga xam ne ni tey jii mooy Eumeu Sène ci loo xam ne ni ay qualité yi ñu fi def génne leen jaay combat bi ci kanamu sénégalais yi gaay combat bi ci kanamu diaspora bi gaay combat bi ci kanamu gambien yi kon tey ji làmb war naa mën a àgg niveau boo xam ne ni ceer fu ñu ko natt rek retour de Baye Ndiaye daal intérêt la ci làmb te bu leen fàtte ne nag am na lu Baye di waaj buñ génnee ci lii buñ génnee ci le 12 novembre ak le 5 novembre boo maytu sax avant boobu ndax duñ présenté ay yeneen grand combat yu mag ci bés ba non Baye day doo commencé yow Baye day doo commencé mais tamit tey yaakaar bi mu am ak confiance ak kóolute bi mu am ci yéen tey taamu leen depuis loolu ngeen ànd ak moom ci organisation bi di ko taxaw di ko jàppale ba tey ñu toll ci bis bi waaw xam nga man sama bopp laay wax li may wax nii ci internet laa koy waxee barki Serigne Babacar Sy ma yaakaar man promoteur bu tëgg làmb damay bëgg nga réussir boo ko weddee nga dem laaj ko Fallou Ndiaye boo ko weddee nga dem laaj ko Mor Parcelle Ibulaay production bi tëgg barki dem bu la neex nga dem laaj ko man du ma promoteur man li sama ferte ci làmb mooy ma gis promoteur bu am xaalisam bàyyi lépp ñëw tëgg ay mbër ma ci communiqué di ko jaay ba làmb ja jeex ba dem ñibbi xam nga li loolu sama ferte la ma wax ci làmb ba ñi bëggutoon làmb ji bëgg ko man loolu mooy sama rêve mais du xaalis du man am na promoteur yu bëri xaw ma seen kër xaw ma sax nangam mais tey ji boo amee combat woo ma ne ma Fadam lii dama bëgg ñu jaay ko man dama ciy communiquer
comme ni ko Alaaji Bekaay Mbaye defee comme ni ko suñu frère Modou Mbaye di defee comme ni ko Lamine TV di defee comme ni ko tey ji nga xam ne Buur Géwél di ko defee comme ni ko Medoune Diouf di defee ñu ñëpp comme noonu lañu ko defee kon làmb dafa yaatu ginnaaw làmb dafa yaatu ginnaaw te amul lu ñaaw nag te loolu lu jar a bàyyi xel la mais duñ dem ba jeexal na te duñu wax ñaari affiches yi muy Modou Lo Ama Baldé Eumeu Sène Tapha Tine tey noo gisee tey coow li wàccaay bi yàggoon na trop métti woon na surtout Ama Baldé Modou Lo coowaguñu coowaguñu ceer dañuy ñamal yi coow làmb balaa nga xam ñi ko gëm ñi ci mën a wax dëgg làmb actualité lay topp da ngay bu dee journaliste nga da ngay topp coowul actualité te coowul actualité boobu tey lañ koy doog a am tey lañ koy soog a am gis état de forme Modou Lo gis état de forme Ama Baldé ñu natt doyee gis Eumeu Sène na mu toll xool Tapha Tine corpulence bi mu am ñu natt loolu ñu déglu seen i kàddu xool leen ku gën a bëgg bés bi ñu jóg fecc jaayu ñu xool état de forme yi xool mobilité yi xool fraîcheur yaram yi ñu ne fii balaa 1 mois kii dina amaat nangam kii balaa 1 mois kii daa war a noppalu pour mën a jot nangam foofu la làmb nekk ba léegi muy bëri ba léegi mu ngi doog a bëri combat boo xam ne combat mental moom Tapha Tine waaw mooy combat boo xam ne ci stratégie la ko war a bëree mais nag moom njool bu mos a am da koy réussir waaw moo tax man la waaw bi Eumeu Sène jëlee bëri ba léegi waaw mu ngi doog a am combat boo xam ne combat stratégie la te li ma la wax la bu ñëwee ba bés ba di nga xam ban baat laa la moom waaw mais ku la sa njël faram waaw Modou Fatma Lo design moom a génn fii waaw mais ñëw Banjul rek mu waajal ma dafa la lu baax li waaw xam nga nag lii nag dañuy waajal weeru gàmm waaw moolatul nab yi waaw maam ci ay morceaux yu xaw a takku ndax moom laay dugale ci waawoon waaw du mën a ñàkk ndax man taal bi si la bu ko def si la lu ma am sëñ Babacar ma ko def wallaay ndeysaan borom bu nekk lu ma am moom ko def ndeysaan nangul naa wëliwu yàlla yëpp nag képp kuy wëliwu yàlla rek fa dem nangul nga waaye ni ma mel bu ñu ma xamee bu gannaaw bu rombee sama liggéeyu ndey ndax sama barke baay Serigne Babacar amal fi moom daal ceer su ma nee la xamu Serigne Babacar ci rus naa faa sukk di ko ñaan ndax li ma defal su ma demee bu jub fenêtre am boobu na ko doomu Malick Fama doyelu boobu la ma defaloon ba gis naa ko waaye li ma soxlawaat rek mooy nangam balaa ma jotee gi weer gis ko sëñ Babacar defal na mu lépp amul morom kon yàlla ñu yàlla may ñu dugg ci weeru gàmmu gi ak jàmm amiin dugg ci burdu yi ak jàmm li ñu fi ñaan ci réew mi yàlla na ko yàlla doon amiin incha allah li ñuy ñaan ci réew mi yàlla na ko yàlla doon amiin lépp loo xam ne nii ci réew mi la nekk ak li wër bitim réew yàlla yàlla nangu lépp ndax gàmmu gi moom màgg la yam lépp ñaanukaayu yàlla dëgg la ren burdu yi fooramu xale yaa ngi burdu te lépp loo xam ne nii tey jii lu baax la ci réew mi dañ ko dañ ciy jéem a bàyyi suñu xel te di ko wane di nëbb lu ñaaw yi ndax yàlla suñu borom mi ñu sàkk chaque jour mu ngi gis ci ñun ay ayib saa yu xëy na bu fekkee ne yàlla moo gis ci loolu ci ñun ba mën ñu koo nëbbal yow mi nga xam ne nii yow yaay jaam bi yàlla bind la te yàlla yow saa yoo xëyee di ko def lu ñaaw mu di la ko nëbbal lan moo tax doomu adama mën a am sañ-sañ di ko def moromu doomu adama dëgg la bay yàq àdduna lan mooy ceer nga maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman